Nous sommes l'armatan, on souffle la fraîcheur de l'innovation. Nous sommes les enfants de la télé. Mesdames et messieurs, bonsoir. Bienvenue dans votre émission L'homme de la semaine, l'émission qui est au chevet de toutes les générations sur sa célébrité, la télévision qui est en train de camper les décors, merveilleusement bien partout au Sénégal et lui-même à travers le monde. Comme nous l'avons fait à chaque fois, ndaanaan la ñuy dalal waaye tey xam nga ni kuñ dalal ndaanaan la si kaw ndaanaan yi yàgg nañ di ko gis si Wassare célébrité yàgg nañ tamit ngeen di koy laaj waaye xam ngeen rek moom suñu jàkkaarloo day neex moo tax du yomb à chaque fois muy sunu yaay la grande voyante Awa soxna Awa Fall donc kenn dootu ko présenté Sénégal waaye yéen mbokk internet yi Wassare célébrité rawatina yéen damay bàyyi ñu daal di nuyoo daal di xuus si biir waxtaan bi xam naa tey tamit du yombaat parce que lépp luy waxtaanee loo xam ne xew na si Sénégal mu doon lii di actualité asalaamaaleykum yaay boy. waaw maaleykum salaam sama doom maa ngi lay nuyu Mamadou di la jox sa wàccuwaay ma de xaw ma woon ne nii nga déggee tubaab nit yàlla air yi de génn na lool tubaarkàlla macha allah. man may nandar. non xamee ma ko woon nii waaye di nuyu nag àddina wërngal këpp comme ni ma koy waxee di nuyu mbokki Sénégal yëpp di nuyu àddina wërngal këpp di nuyu nga xam ne waa diaspora bi la di nuyu nag suñu kilifa diina ak kilifa aada yi ñu ngi leen di nuyu di sàkku ci ñoom ñaan di ñaan jàmm ci Sénégal ndax du dul jàmm ko gën ci daraja yeneen bi yal na yàlla defal jàmm ñun ñëpp ñi nga xam ne ñoo ne ci hôpital yal na yàlla fëggal leen seen i bopp ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw yal na yàlla teggi leen natt ba ci daraja yeneen bi ñi nga xam dañu nekk ci tolof tolof yal na yàlla teggi leen tolof yi te yàlla def ci suñu réew mi jàmm ak waatina wërngal këpp macha allah. dafa mel ni temps yi macha allah client yi dafa benn gars yi lan la gën a jàpp. bu ma catu nag bu ma catu Mamadou bu ma catu waaye bu ma catu waa lii ngay def. kon ba gars yi gën leen daw si temps yi moom buzz bi moo ko téye fu mu toll nii alors li ñuy waxtaanee tey jii dañuy daal di xuus daal di jàll si waxtaan bi parce que actualité bi bëri na loolu moo xam affaire de showbiz moo xam wàllu politique moo xam wàllu société loolu yëpp dañ si waxtaanee waaye fi ñu koy commencé mooy showbiz xam ne fu mu maanaam fu mu toll nii mun nañu wax ni mooy def buzz moo nekk sur la toile mooy affaire de xam ne Pawlish Mbaye ak kii di papaam gis nga histoire bi gannaaw ba mariage am bi jàllee papa ji génn ne yëgul mariage bi te mere na loolu ki nga xam ne nii moom moo nekk Jamra muy suñu papa Mame Makhtar parce que takk bi waroon na ko yëgal avant sax bu fekkee parce que waroon na laaj Pawlish an sa papa wala say waajur noo gisee loolu. waaw ñu delluwaat di santaat yàlla rek di julli ci Seydina Mohamed di wax ne waajur rek la mën a doon waajur moom. lu mu mënta doon waajur la bu dofee waajur la bu nekkee nit waajur la xamal ne sens bu la yàlla defal bu fekkee da nga ko fekk muy mandit waajur la waajur moom waajur rek la ndax ku ne xam nga ne yàlla dafa wax ci alxuraan ne ku nekk nit ku ne na nga am war ma ci sa waajur ndax bu waajur ne waaw rek yàlla na waaw bu waajur ne déet yàlla na déet kon nag ku ne xam nga ne kon yàlla ñu ko digal ku ne xam nga ne respect dafa war a am ci diggante waajur waaye waajur yi mbaa matal na lu mu war a def ak diggante ak njabootam bu ko matul mook yàlla mais yow miy doom yoo nga xam ne waajur mooy xeer yow yaay nen soo dalee ci kawam toj su dalee sa kaw nga toj kon waajur rek la man damaa rafetlu nit kuy am ku war a dem bay takk jabar ak lu mu mënta doon rek sa waajur la dawal dem wax ko ko wàññiwul dara waaye moom itamit am na fu ma ko condamné ndax papa ji parce que waru woon génn ci réseaux sociaux di wax rafetlu ma loolu parce que nit ñi dañ koy ku ne yaa ngi wax fu ne nii version bu ne ngay dégg ku ne yaa ngi wax ñi ngi saboté ñi ngi wax lu leen neex moom dafa waroon a woo doomam direct fexe nu mu jokkoo ak doomam ndax ma jur doomam ñu waxtaane ko ci biir nekk Pawlish de ni nga def nangam ak nangam man rafetlu ma ko nangam bu ko mënee jéggalu mu jéggalu waajuram parce que loolu mooy li war par Pawlish waaye toog ci réseaux sociaux yi Pawlish deflu ma dara Pawlish nangam ma loolu wéegi sa bopp la ndax doom nawle la waajur la waaw niñ naan xeer la yow nen nga kon am na loo xam ne ñun gisuñu nag version bi Pawlish wax papaam rek lañu dégg muy wax ak reki papaam ak ay mbokki papaam waaw ndegam mooy papaam parce que loolu lañu expliqué ndax dëkk bi léegi dafa toj da ngay gis ku jóge fee ne maay baayam fekk du baayam ñun xamuñu yàlla rek a xam mais daal bu dee li muy wax moom dëgg la Pawlish xëy na juum na waaye moom itam juum na man su doon maay moom du ma dugg ci réseaux sociaux yi di wax danaa woo sama doom wala ma xool fi ma mën a jaar sama doom ba mën a toog ak moom wax ak moom ne ko li nga def de tey rafetlu ma ko yenn xeebee la ñu waxtaane ko ci biir néeg moo ma gën a loon mu toog ci réseaux sociaux yi di yàq doomam parce que loolu yàq sa doom la ñu waxante dëgg am na loo xam ne warul waajur am na loo xam ne warul doom waaye am na loo xam ne loo xam ne tamit warul waajur waaw mënoon naa woo doomam ndànk rek ñu bokk toog waxtaane ko du dëgg man loolu laa gisee mbir mi loolu mooy li gën a rafet mais tey jii est-ce que jàppoon ni peut-être relation yi nga xam ne ñoom ñaar amuñu ko woon
moo tax histoire bi yëpp jóg excusez-moi baat bee dee. du nekkoon kaa déggoo li ma la wax waajur rek la ak lu ngeen mën a jotee sëñ bi waajur dafa neex. waajur dafa neex. bu ñu déggee maanaam si yenn information yi jot xaw ma ndax dëgg ou pas bu mu amee 6 mois. la tàggale ko yaayam. boobu ba léegi dafa xaw a maanaam kenn gisatu ko jàppalu benn yoon kii di Pawlish parce que dem ñoo ngi dégg si yenn benn deg TikTok maam di wax génn naan maanaam moom yaru ko. bu amee 6 mois la tàggale ko yaayam maam moo ko yar Pawlish sax bu amoon problème maanaam feebar saw la affaire yooyu noonu yëpp tudd nañ ko si ne sax maanaam maam moo ko doon dimbali si la pas xam da ko mujjee abandonné mun nañ ko waxee noonu est-ce que tey jii nii loolu moo tax maanaam kii di Pawlish tamit cër mu ko waroon jox mooy li may wax amul paternel ak amul maternel waajur moo koy tàggat ci njabootam waaye bu fekkee ne yàlla dalaa jox waajur boo xam ne xëy na xel ma motul comme na mu waroon a defee na mu waroon a doxalewu ko ni mais na rafetal àddina rek moom mi nga xam ne mooy xale man ba tey Pawlish laay waxal moom lay defar ndaxte dafa toll ci ndaw la toll ci buntu àddina wala doxal àddinaam te am na waajur yoo xam ne dañuy yàq doom te bëgguma mu yàqu sama doom la ndax ku ne gis nga Pawlish xaritu ñëpp la day bégal doomi aadama yi kon bëgguma mu am gaañ-gaañ boobu moom rek laay waxal parce que waajur la daal xam nga waajur munoo wax a wax ba ndoonu waajur dafa sensible sama doom ndax man mi bëgguma ko sama doom fekk ma fii ma toog te amul ci man yërmaane de joxuma cër wegu ma bëgguma ko kon duma ko wax benn doom li ma koy wax mooy que ne lu mu mënta doon waajur la waajur baayam nag juum na benn côté je ne suis pas d'accord mu nekk réseaux sociaux yi Pawlish defaluma lii Pawlish defaluma laa loolu teguloo ko fenn papa dangaa juum foofu waroon ngaa mën a woo sa doom ci ruq ngeen bokk toog waxtaane xëy na nag boo gisee mu dem ci réseaux sociaux yi xëy na taxawaayam bi mu waroon a taxaw ak doomam taxawewu ko ni moo tax bu ngeen amee ay doom da leen toppatoo seen i doom da leen taxawu seen i doom c'est très important àddina day dox doom day nekk xale waaye ëllëg day nekk mag da leen bàyyi xel ci seen i njaboot surtout góor ñi yërmande jigéen ñi am ci doom góor ñi amuñu ko ci doom de li ma la wax tu dañ gis nga lu yeneen bi ne ba nit ki ñëwee ci moom ne ko ban waajur laa war a gën a topp daf ko ne yaay benn war ko yaay ñaar ba mu ñett mu door indi bàyyi def ko benn yërmande bi yaay am ci doom bàyyi amu ko ci doom allah kuli ali bàyyi moo mën a jur doomam léegi teg ko nele doxal ay doxalam nekk ci leneen mais yaay mënu ko mukk ci kër àddina yaay bu doomam gën a dof nekk mbedd bi tar yaay mooy jël fop mooy sanga mooy nafa mooy tette mooy def lépp yaay bu sa doom feebare dootoo am jàmm di nga jaay say bagage jaay sa lépp ngir sa njaboot yaay du morom yaay kenn du moom ci àddina moo tax nit ñi ñu ngi rawante ci waajur waaye nag yaay da caa ëpp doole ndax yàlla mi sàkk ndey sàkk baay moo la gën a xam ne xol bi yàlla bi doom am ci yaay am ci doom yàllaa la ko gën a xam moo tax yenent bi yàlla dégg ko ba muy ñetti yoon ne ba ngeen topp leen seen yaay benn topp leen seen yaay ñaar topp leen seen yaay ñett te bari na fi nag ñoo xam ne seen yaay moo leen puus xale jóge na fii génn dem bitim réew yaayam a koy puus du baayam am na seen yaay tey gi seen i natt jox leen seen yaay lijjanti jox leen xam nga ne dégg naa sax ci biir yi wax Pawlish dem na Europe di woo baayam en tant que sa deret di la woo wuyuwuloo ko mu nekk ci dëkk boo xam ne ma ngi fay doog a teew yow miy baayam nga nekk fa ay ati at mu dem tëj téléphone am nangu ko wuyu mais ko dis la vérité loolu rafet lu ma ko man da pare nga ne yow waajuram nga tey ñëw nga bëgg a toog ci réseaux sociaux yi di wax moom wax waru ko woon moom li ma waroon mooy mu dem woo doomam ci ruq ñu bokk toog waxtaane ko mais waru woon dugg ci réseaux sociaux yi di wax du yoon parce que moom taxawul mbiram doxalul ay wareefam normal doxalu ko waaye nag duñu wax Pawlish ne ko sa baay doxalul lu normal rek da nga war a def nangam ak nangam wala da nga war a giiranteeg sa papa mbagg noonu duñ ko wax parce que ay waajur lañu waaye nag na xam ne rek moom doom la santaat yàlla ndax mënoon naa doon leneen Pawlish mënoon na fee nekk di mandi mbaa muy tërëf mbaa mu nekk mbedd mi di doxu yaam mbaa muy ànd ak ñu bon waaye deful loolu dafa am fulla am fayda nu mu tudd marqué empreinte am ba yegg si fi mu yegg kon loolu sak la ci moom bu ko bàyyam ne ko nangam na ñëw ne ko bàpp baal ma ñu bokk àndaat def mu rafet daal àddina lépp dañ koy defal. est-ce que maanaam defu ko parce que boo xoolee moom papa ji sax si yenn ay kàddu yoo xam ne wax na ko si interview bi mu ngi naan ba lii yëpp amee war na ko ne ko papa baal ma àq est-ce que maanaam waroo yem foofu rek alors que muy génn mais génn bi pour lan la pour récupérer Pawlish la wala pour maanaam
buzz la laa ko mën a tuddee wala pour ni ma ko gisee mooy ni bàppaam daal juum na dafa juum waru woon doxalee noonu àddina sutura la gis nga àddina sutura la mais gars yi dañoo jël sutura teg ko fële li mu def nii génn def sorti naan Pawlish defalu ma dara naa nga est-ce que yow bi mu nekkee xale daa nga ko defal dara est-ce que daa nga ko toppatoo est-ce que bu musaana feebar daa nga taxaw sa doom kii ñëw ba Europe di la woo nga teg sa téléphone sax su fekkee ne yow daa woo ko toppatoo kon donc ci nar yéen amul woon dara lu mu war a mën a wax li ko waroon daal moo ko ne Pawlish day man de allo mu ne allo mu ne ko man tey li ma gisee nga doxale ko rafetlu ma ko ndax may sa baay li mu mënta doon ak bu ma dee dof sax war nga ma mën a wekk booy takk jabar war nga ma mën a wax kat papa kat damay takk jabar mu ngi doon rafet ni nga defee su ko mënee baalu mu ne ko papa baal ma te xam naa ne baal ma la ciy wax Pawlish mii ma gis nit ko frivole la diisul Pawlish diisul nit ko oyof la dina ko ne papa baal ma àq du yegg si fii du yegg si fii mais yenn yi siiwal sa doom la wala bu koo yàq la ma noonu laa ko gisee du waree fam waaye nag du mu mënta doon waajur la ndax waajur di nga ko jur di nga am waajur te xel ma matul te xel ma matul attends waaw loolu day am di nga am sa waajur boo xam ne xel mi matul ndax bu xelam matoon wala mu am conseil yu baax du defee noonu du génn ci réseaux sociaux yi di wax ndax man tey sama doom bu ma tooñoon du ci réseaux sociaux yi laa koy lijjante danaa am naa beneen anam bu ma koy réglé bu dul bi dem dugg ci réseaux sociaux yi loolu warul waajur moom moomul yenn yi waaw yenn yi dalay mata dir rek dafa ñàkk pexe moo tax mu génn non fii am na ay nit yu baax nag dëgg neexul Sénégal moom dëkkub maslaa la Sénégal bii loolu ñàkku fi imam boo mën a waxal mu wax ak sa doom wala nga dem ci ay maamam wala nga dem ci ay nijaayam fu mu mën a jaar ma wax ak Pawlish am na dëgg neexul fii dëkku maslaa la dëgg neexul sama papa jëkk na réseaux sociaux yi mooy rek la loolu rek la wul problème de déedéet ku yaakaar ne réseaux sociaux yi dugg dox di sa caméra yi wër ngay wax mooy régler sa problème déedéet fii koo fi woon ne dama am lu ma bëgg a wax ñëppay ñëw sa genre gii ñoom Mamadou rek koo ci woo ne ko ñëwal da am naa lu ma war a wax kaala ñoom ñëppay ñëw aussi la vérité yéen nag yéenay war a am seen xelu bopp am mat seen matu bopp xam ne doom nawle la dee leen toog di jiisoog seen i njaboot ci biir néeg bàyyi leen lu leen métti ngeen génne ko ci mbedd mi c'est pas normal bàyyi leen lu leen métti ngeen woo guna gii genre giyam gi bari nañ ci réew mi waaw mais bari nga barki démb laa la gis naa la nga dugg di ci ay ruq yu sew di interview ma ne xool ko kii daal yàlla na ko yàlla defal jàmm kii daal yàlla toppeewu ko dara waaw man kay xam naa yàlla na yàlla defal jàmm yàlla dafa la cat parce que yàlla toppeewuloo dara ma ne xool leen ko mu ngi ci ruq ya yaa ngi may dégg samp leen seen i micro ñii koo ci woo loolu rek la ñu sawar il faut ngeen bàyyi xel ci loolu xam ne doom nawle la ngeen toppatoo seen i njaboot bàyyi xel seen i njaboot yow tamit Pawlish nga xam ne waajur la xëy na am na cofeel ci yow dellul rek ngeen amul lu mënul jeex ci àddina waaw loo gis waxtaan rek guerre mondiale sax dañ ko mu ngi teg ci taabal waxtaane ko nañ ko waxtaane su ko defee incha allah rabbi mu tuubal baayam xam ne moom it Pawlish doomam la xam ne nit rek ma dul juum yàlla rek dul juum waaw nit yëppay juum yàlla rek dul juum mu ñëw jéglu baayam ñu daal di jeex affaire bi fin nga yëkkati dara ñoo ko papa am neexal ko mu daal di jeex daal di fin mais amul métit boo xam ne rek loo yaakaar ne nit baayam tegu ko wala doom teg ko baayam amul am na ci réew mi loo xam ne loo ngeen déggul la wala lu ngeen gisul la mais loo ngeen yaakaar ne amul am na kon nag lépp dañ ko waxtaane ci suuf daal mu doon sutura mu doon li nga xam ne nii lu am solo la parce que même fekkee sax des fois dañuy dégg yeneen parce que problème day jur yeneen problème gis nañ sànq kii di Ouzin Keita voilà Ouzin Keita gis nañ sànq mu génn naan Pawlish xam nga woon ndax fay la sant ba la sant donc loolu yëpp day indi yeneen problème yi nga xam ne nii bëgg moo si dugg waaw te ay ba ak fay ay ba ak ay fay mun na nekk si yeneen problème mère loolu mooy li ma wax rek waajur bi dafa juum parce que ku nekk yaa ngi ciy am sa morceau ku ne yaa ngi ciy wut waaw voilà kii naan bala sant kii naan nangam la sant am na yoo xam ne daal mooy loolu mooy li may wax léegi rek yal na yàlla defal sutura ndax lu dul sutura ko gën ndax boo gisee yàlla def guddi def bëccëg sutura tax yàlla def ko lii sundur waaye rek sama waa ji nee na bu bëccëg jékki-jékki woon doon guddi di nga jombi te di nga waaru kon nag sutura boo gisee yàlla def guddi ak bëccëg sutura moo tax mais génn di wax moom waajuram bu ba nga xam ne waajuram bu góor waru ko woon allah kulli alin loolu waru ko déedéet buñ paree si Pawlish day dem si ki nga xam ne nii moom moo tax ñu xam Pawlish muy Wally Ballago Seck moom la ñuy tuddee le chanteur du peuple le choix du peuple gis ngeen temps yi yëpp si événement yi nga xam ne amoon na ko waaye événement yi à chaque fois day am ay jafe-jafe gis ngeen Dôme de Paris balaa mënoon am jaar di koy pusaat Kaolack tamit
gis nañ ko mu daal di kii affaire yu fi yàlla la mu daal di tawaat mais daal dañuy gis Wally Seck temps yëpp dafa nekk si ay jafe-jafe si yenn concert am yi yow mi nga xam ne mën nañu wax ni maanaam Wally sa doom la xam naa ñu koy seetal moom si nga bokk na nga gisee loolu yëpp. waaw dañuy delluwaat di santaat yàlla rek ndog-ndog moom fu ne lay am ndog-ndog fu ne lay am ndog yàlla ba kenn deewul lu kenn deewul rek waaye ndog-ndog rek la waaw ndog-ndog rek laa ko gisee de man pour man loolu ay ndog-ndog rek la te xëy na mooy li gën ci moom ndax xëy na bu ko tëggoon xëy na leneen fekk ko ca kon lii dafa gën ci moom rek ndog-ndog rek la sama doom loolu gis ma ci benn inconvénient amul leen lu ma ci gëstu di ci xool. noo gisee bagage Wally Seck fu mu toll nii. fu mu nekk fu mu toll nii mu ngi ci bësam rek de ndax mi ngi taral ndeyam te fu mu waroon taxaw ba tey mu ngi fay taxaw mi ngi taral bani aadama yi mi ngi suturaal doomi aadama yi da di nag nit ku siiw ni ñu daan siiw du jàmmi borom loolu rek mooy li ko dal de waaye li fi mu taxawee bu fa amoon ñett ñu fa taxawee ñuy dëkk bi danañ gën a sant yàlla ndax mu ngi dimbali jaam yi ni ma la ko waxee rek man soxlawu ma ko dërëm woowu ma ko ci social dama ne li may gis mu koy def damaa gëm ne bu ko keneen defoon keneen def ko yàlla wax na ko ci alxuraan yéen ñi am ne day leen dimbali ñi xam ne ñooy aji ñàkk ñi te moom loolu laa gis muy def yàlla dina ko defal sutura de day métti rek mais day am sutura déedéet jàmm rek laa gis si moom ak tànki kanam te nañ dem ba ci kanam di nga ma waar fii ne ma Mère Awa li nga waxoon dëgg la tànki kanam laa gis ci moom yow ñaan waajur dafa fort de. kon concurrence yi instant yi nii loolu waa day gën a labale. ah man de xawma ci ay concurrence ak ñàkk concurrence waaye dama ne la Wally Seck ci kàttanu yàlla ak mbaaxam tànki kanam laa gis si moom gisuma ci moom tànki ginnaaw te day am lu baax. waaw mais bi yeneen artistes yi xam nga laajoo ma leen yow li nga ma laaj mooy ci Wally Seck ci li nga xam ne moom la ay tolof-tolof yu ko dal ak yooyu man la loolu ak addinaa ya moom addinaa ànd de amul kur am tolof-tolof xanaa di nga dox ba yàgg sa nga faxastalu yow ci sa wàllu bopp am déet nit ku ne day am tolof-tolof ni Wally Seck du xubu samaan du yeneen du dara nit kese la être humain la comme tout le monde donc tolof-tolof ñëpp lay daal mën na ko war a mën a daal pourquoi pas ah waaw loolu yaakaar maa da nga yaakaar ne nit ku am xaalis du am tolof-tolof waaw xëy na ñoom loolu lañ sentir ci moom bu ko Idali waxee loolu la sentir ci moom moom la gëm loolu la ci nit man ah waaw moo ngi noonu lay demee à chaque fois su diggante maak moom léegi bu ñu paree si wàllu showbiz bi day demaat si beneen day ibbaat beneen fenêtre xam ngeen ni wàllu politique bi moom fu mu toll nii tamit jax na lool jax na lool Ousmane Sonko Macky Sall waaye fu mu toll nii moom Macky Sall tamit gaa ngi koy gërëm bu baax a baax gannaaw bu mu defee déclaration bi nga xam ne nii déclaration bu Sénégal yëpp doon xaar la mu fekkee déclaration bi tax na ñu bëri ñàkk seen bakkan waaye keroog tamit ñu bëri tàgg nañ ko Sénégal moom kenn xamul ñan la. sant yàlla rek julli ci sa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais daal doy na waar gis naa ci jooy yoo xam ne tubaarkàlla macha allah gars yi di jooy fii ñii di xalungu fii jaru ko daal président li mu war a def rek la def lii mooy jàmmi réew mi. lii rek li ci des mooy ñu bàyyi nag Ousmane Sonko mu sell mi waaw mu bokk ci combat bi mooy dëgg ca France comme génn na waaye nag. mais wax far ngay wax wala. déedéet li war rek laa wax. parce que Ousmane Sonko xam nga ne li ko topp gannaawam gisuma fi benn opposition boo xam ne loolu topp na ko. mais mystique la wala. non mbëggeel la ci biir xol mënul mystique doomi aadama yëpp c'est impossible. ah yàlla bind de te li mu bind dafa wuute de te moo ne li ma bind ak a wuute kenn ku nekk la yàlla defal du ñëpp la Ousmane Sonko mën a téye bàyyi leen mystique lu ñëw ngeen jiñ ko mystique déedéet gëm leen yàlla nag te gëm nag ki nga xam ne mooy dogal. waaw yàlla la ñuy gëm moom mooy dogal mais Ousmane Sonko ku ne xam nga ne nit ñee ko bëggal seen bopp xale yi surtout les jeunes yàllaa ko dëxañ ci seen biir xol Macky Sall nag li mu war a def rek la def yëfi kilifa la def ndax bu ko defulee dëkk bi tàkk li nar a taar ab réew nag dañ koy jéem a négocier teg ko ne à côté dafa bëgg Sénégal ça se voit que ne bëgg na Sénégal waaw bëgg na Sénégal ndax bu ne woon day posé candidature dana métti lool man xam naa loolu déedéet non day metti ni mu defee nag kilifa noonu lay defee man rafetlu naa loolu lool bu baax a baax ñi nga xam ne nag ñoo ne ca gannaawam te doon wut lu ñu ñam ñi doon ñam ñooy jooy ñooy yuuxu yéen a xam nag li ngeen di yuuxu kooku seen problème la mais Macky Sall li mu def la rek la war a def te man lu ma rafetlu la vraiment lii moom yokku na man am dignité la fulla ak fayda laa ko gisee te xam na nañ kilifa la dox na def yëfi kilifa mooy sunu kilifa kat bu say mbokk say doom jooyee nga ñëw feral seen rongo ñaa comme lii ngeen doon jooy ci man ah foofu naa ko bàyyi ak yéen ah mais loolu yëfi kilifa la dañ ko ci gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla mag Abdou Diouf jaaroon na fi amul lu dul jeex ci àddina
nguuru yàlla rek moo dul jeex Abdou Diouf jaaroon na fi ba muy génn rafet na Ablaye Wade ba mu fi jaaroon na fi ba muy génn rafet na ki nga xam ne Senghor la aussi ba muy génn rafet na kon moom it nii rek la mën a def leneen lu mu fi defoon nag def fi lu fi kenn mësul def benn président lu xam ne def ko fi kon li mu def nii dafa jaar fa gars yi doon jaar ñoom Senghor ak ñoom Abdou Diouf ak ñoom Ablaye Wade fan nu jaaroon moom fa la jaar te xam ne nguuru yàlla rek moo dul jeex tey bu fi Ousmane Sonko toogoon it du tere nguuram day jeex bu fi keneen ak keneen toogoon yi moo xam keneen ku fi yàlla teg yàlla rek a xam ndax nag président du ñëpp koy doon de déedéet du ñëpp koy doon dina ma sa doon président fii ci réew mi ci kàttanu yàlla ak maa xam incha allahu rabbi dama na dina mas a doon candidature fii jël candidature doon président de la république incha allahu rabbi di moom dana xaw a dafa doy waar li ci rax moo bari xeex bi dafa bari xeex bee bari bu ko nekkee kooku ku ci rabbi sama waati la ndogalu suñu borom lay doon bu ko nekkee dina ma jaaxal trop nag parce que gars yi xeex nañ ko ci mystique ba bu bare bare te waxoon naa ko man leen bu entourage bi dañ ko waroon di ko couvrir muy xam li muy wax. mais ñan la ci côté mystique ñan la ñu mu jàkkaarloo la wala ñu ko jege la wala ñan ñoo tax ba tey jii Ousmane Sonko. xam nga noonu dafa sew. nit dina la jege lool dina ree fekk sab noonu la tey mën nga nekk ak man nii fekk bu subaa mën nga maa gas léegi gasal ma pax léegi ñu suul ma nit moo lëndëm. ndiital lëndëm ba nga xam ne ñu tuddee ko nit la dañuy niit moo wax ñu ne nit waaw nit dafa lëndëm sama xarit nit dafa lëndëm des fois nit war boo xam ne da nga naan non diw mii la da lay jommal da lay jaaxal nit dafa lëndëm yàlla rek a xam boni aadama yi mu jël yi mu bind moo dégg mu ne aji tooñkat yi ay aji tooñkat lañu sunu lépp lëndëm yàlla rek mi nga xam ne moo ngi sàkk moo ñu xam keneen xamuñu ku dul yàlla suñu borom lan moo taxoon yeneen bi sax di sallallahu alayhi wa sallam di gën gi bindeef lu mu waroon a xam yàlla ko koy déy moo koy déy yéen jibril ñëw déy ko parce que xam na ne nit dafa lëndëm amoon na ay naafiq yoo àndoon ak yeneen bi yoo xam ne dafa ñoom mel ni jullit lu yeneen bi ne xaas ñu ne ñoom ñoo njëkk a génne seen alal teg bu dee guerre la ñoo njëkk a jiitu ñëw taxaw mais ay naafiq lañ woon ci biir gëmuñu woon yeneen bi mais Sonko moom buy wax si mystique moom Sénégal yëpp lañ jàpp ne Sonko boo xëy gaje doo ko gaje si wàllu mystique parce que moom mystique da si taxaw loolu la ñu wax non amul ko ñu mënul mystique parce que yeneen bi sax laal nañ ko ci mystique attends je ne suis pas d'accord déedéet sagam gën gi mi def la ñu téye ci mystique waxuma laaj bani adama mais ñu bëri lañ jàppoon ne Sonko kenn ko tëj parce que dafa am mystique non ça ne va pas dire que ne dañ ko ñàkkuñu tëjuñu ko mystique moo tax tëjuñu ko déedéet xale yee ko bëgg nee naa la gune yee ko bëgg te nag moytuwul ma nit ku am mbooloo ko bëgg te du mbooloo mu ndaw ku ko ñemee tëj xam nañ ne buñ ko tëjee tëj réew mi duñ ko tëj dañ koy bàyyi bii këram rek mu toog kan la fi mos a jugé bi nga la jugé accusation bi nga ko teg pare bàyyi la sa biir kër ñu lu ko waral ñu fa nekkoon ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci gannaawam yëpp ñu ne dañoo nekkoon ci affaire di yàq ak yooyu ñëpp jël leen ne tëj nañ leen dox tëj ñu Ousmane Sonko mbooloo mi topp ci gannaawam moo diis moo rëy te xale yi bañuñ ci dara loolu rek la. mais Ousmane Sonko est-ce que maanaam est-ce que dañ ko tëj. ngawuma ko pour jël ko dugal ci ko sa tëj. di ko gis wala lu ma gis la ak lu ma gëm la kenn du ko tëj kenn du ko laal foofu lañ koy tëj. duñ ko ñemee tëj buñ ko doon tëj ba tey tëj nañ ko dëgg neexul jugement bi mi ngi bëgg a yàgg nag dëgg neexul bañ ko jugé léegi kañ la. waaw léegi te ba tey dugul kaso kan lañ ko mos a def fii ku ci mos a jugé rek yóbbu nañ la ci kaso tëj la pourquoi yóbbuwuñ ko. mais léegi question bu may laaj moom mooy léegi yow nee nga Ousmane Sonko kenn du ko tëj waaye bu nekkee président dina la jaaxal lu waral lool. waaw parce que bon mbir la daal mi ngi ci biir sëb la du ko bëtt ci biir. mbir moom laa bëgg nga bëtt ko nag ni mën a xam lan la quoi du waxu tey munoo maa profité ma wax ko tey mais mbir la sëb la. dama ne la sëb la lu ko bëtt ngi ci biir galgal yi bari na sama doom. mais yow am nga lu ko bëtt léegi. galgal yi bari na. xam nga wax naa la ko léegi. galgal yi déedéet déggoo ma ne la am na ñu ko jege ñu ko doon xeex moom da koy wax sax. booy xool ci message am da koy wax. am na ñu ko jege di ko xeex Macky Sall sax am na ñu ko jege di ko xeex am na wala amul. nee na néew ma la léegi nit dafa lëndëm waaw mi amul yaakaar naa looloo am moo tax man la mbir la sëb la lu ko bëtt ci biir mais yàlla nag mën nañoo dimbali ba mu bokk ci candidature te da ciy bokk incha allah mën na cee bokk de
mën na cee bokk te da ca war a bokk nag dañ ko war a bàyyi mu bokk ndax nag sénégalais la comme tout le monde am na droit poser candidature am mais ni mu demee ne ñu ne teg nañ ko ci 2 ans ba pare bàyyi ko biir këram mu toog looloo tax ma ne ah kon sëb la li ko bëtañ ci biir te am nay mbir ci biir. mais man sama problème mooy avant li yëpp di xew seetkat boo waxoon danaa la Ousmane Sonko day doon président par force ñi sax am na ñoo xam ne moom dañ jàppoon Ousmane Sonko maanaam moo ngi pale ba pare mais maintenant fu mu toll nii discours bi day commencé changer est-ce que maanaam da ngeen di topp maanaam si. xam nga ay mbir day changer. attention des fois nga gis dara mu am taxawaay bu baax position bu baax da nga koy seet dañ koy seet ñun ñu jëkk-jëkk ñu am na lu ko yàq attention boobaag léegi yàgg na de. te lu ne xañ na fi nag nit dee na ba ñu suul ko fi ba fàtte ko ba ñaanal ko am na wala amul fi àddina la nekkuñu yemal xëy am xamuñu dafa xew waaw kay mu ne dañ am na loo xam ne position booy xool la nga ne kii de position baax na taxaw na am na position bu mu taxawee woon président la woon bu doon ci élection dafa amoon ci temps boobu bu ñu sampee ne affaire président day jàll da nga koy xool ci législative yi lan laa la waxoon da nga leen di faraj te faraj nañ leen loolu rek solution la loolu rek nu ñu koy waxee preuve la loolu preuve la maanaam solution damaa juum loolu rek preuve la moo lay wan na ba ñu xamee ne nag ndaanaan bu ne xamee ne ndaanaan bu ko war a daan voilà ñu jóg nag mystiquement gars yi dañu jóg mystiquement de buñ ne Sonko mystique mënu ko jàpp ankay yéen bi sax mystique jàpp na ko dëgg du neex yàlla da ko wax gis nga yàlla boo gisee chaque jour day nañ ko ci mystique mais dañ na mais fekk na la koy déjà passé yàqu-yàqu am na ba pare cat dugg na ca cat a gën a garaaw loo gis ci àddina cat dugg na ci xanaa yàlla jàppale ñu waaw cat dugg na ci moom xanaa yàlla jàppale ko ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñu bàyyi ko mu posé candidature te buy posé candidature day jàll gisuma luy tere mu jàll ñàkk posé candidature kay moo tere mu jàll waaye ci kàttanu yàlla ak mbaaxam buy posé candidature di jàll barke Seexul Xadim am na ñuy wax fu mu toll nii moom comme que nekkul Ousmane Sonko Macky Sall du bokk waaye Ousmane Sonko du bokk am na ñu naan moom Macky Sall doo bokk waaye Ousmane Sonko day bokk mais en cas bu fekkee ni maanaam ñoom ñaan ñëpp kenn bokk si ñu bëri nañ yaakaar ne peut-être kii di Karim Wade ñoom mën na si nekk est-ce que yow gis nga Karim Wade nekk président Sénégal. je n'ai pas vu ça. mais nu ko waxee grave non j'ai pas vu ça. gisuma ko ku ma ciy dóor wala dara sama li ma gis la li may wax li ma am naa ci droit am naa ci plein droit gisuma loolu. gisuma loolu. Macky Sall wala mais instant yii nii Macky Sall du mënatu nekk Macky Sall. kan nga jàppale peut-être si benn bokk yaakaar si la nga gis parce que booy seet Sénégal ngay seetal peut-être mën na remplacer kii di Macky Sall am na ñu naan Aly Ngouille Ndiaye Amadou Ba président assemblée nationale j'ai oublié son nom Pape xaw ma j'ai oublié son nom. président assemblée nationale. waaw peut-être ñoom ñëpp nee nañ mën nañ remplacer kii di président Macky Sall. yàlla rek a xam daal loolu moom yàlla rek a xam loolu moom dama ci je passe loolu dama ci tontu. da ngay passe. non je passe. mais affaire Macky Sall doo si wax yow Sonko rek. non ça ne veut pas dire que ay Macky Sall joxuma ceeb joxuma diwlin man toppuma leen déw ma je suis apolitique je ne fais pas la politique loolu le problème waaw li ma gis rek laay wax Sonko mi ngay wax joxuma ceeb joxuma diwlin. Macky Sall dundalu ma de man kii moo may dundal rabbi sama waati wala arbi borom jaami yàlla may dimbali waaw kon aw ma ci kenn loo xam ne lu may ciy far ak nii ak lii dari lii sama métier la foog gars yi di ñëw di wax ak man ndax damay waxtaan ak askan bi loolu rek la. léegi fi ñu tëjee mooy dernière fenêtre bi il faut que ñu waxtaanee li nga xam ne fu mu toll nii nag que yow en tant que seetkat mun ngeen si wax lu leer dëkk bi fu mu toll nii sëy yee ngi tas lu bëri nit ñee ngi liggéeyante seen biir. ku bëgg am liggéey sax boo jàngee pare bëgg am liggéey sax mu doon problème te à chaque fois maanaam nit ki moo la koy def nit ku ne ji nga jege moo koy def yan lañ nga mun a wax maanaam si yooyu fu mu toll nii. waaw li ma mën a wax daal mooy que ni yàqante bi bari na ci réew mi def bu bon bari na ci réew mi da nga gis ko la gën a jege seen doon sa mbokk bëggul nga dem tey boo soloon daal léegi damay voyager mu dugg léegi ci maam mëni yàqal la ba say mbir lëndëm ñu téye la. ba doo loo fa bëgg a lijjanti du mën a sotti ndax man seetkat laa damay seetal gars yi te chaque jour damay am cas yu mel noonu ñoo xam dañ leen di dogandu à tout moment te ñu koy def su à tout moment seeni mbokk la ñuy doon maanaam gars yi dañ fi toog demoo di ko doo bàyyi kenn mu dem nañu bàyyi loolu soxorante bi bari na yàllaay maye te iñaan fankoon móor nit ku lu mu war a am da koy am mais yàqante bi bari na da nga gis ku nekk ci néegu sëyam xamoo lu mu toog ci néegu sëyam nga fexe dëddale kook jëkkëram ba mu yàqu loolu nag au plus tard dafay nekk ci li nga xam ne ñoo bokk ak sa wàllu jëkkër
waaw dañ koy def jalousie bi bari na ngay ujjeeg nit ni xaaral tey ma yàq sëyam pour yow nga gën a toog pour meer régner ça c'est pas bon. def na ma ni xamuloo yéen argument la ñëwee ndax li muy wax dëgg la wala du dëgg war ngeen ko mën a seet saytu ko ndax ba xam ndax kii li mu wax dëgg la wala du dëgg mais day ñëw nag fay leen rek ngeen dóor mu daanu loolu c'est pas bon nañ bàyyi loolu. est-ce que yow fi mu toll nii am nga si ay cas bu nga xam am naa ci sama xarit boo xam ne sëriñ bu mag la déglu ma li ma lay expliquer anecdote la bu ma lay nettali mu ne ma lii nga xam ne daloon na ma ñaanatuma yàlla mu dima daal moo ma ko wax. nee na nit dafa ñëw ci moom yàq fa wujjam wax ko fa wax yu day waar ndekete mbir mi demewul noonu moom it mu dóor la muy dóor yàlla àddina di dox ba wujju woowu ñëw ci moom ba mu ko xoolee rek dafa xam ne kii ay bagaasam moo ne ci moom après la ko doolu xool waay ndaw si ne na ndaw si explique ko kaam ni mu demee ba jeexal mu xam ne ba def na erreur ndekete ku bon ki moo ñëw yàq ki nga xam ne mooy ku baax ki fenal ko fen yu rëy ba ko yaakaar ne kooku moo ndaw su baax si moo sonal keneen ku bon ki nee na ba ma yàq ba def li ma war a def nee na ma kooku maa ko defaraat maa ko joxaat ay gàllaaj maa ko sangaat maa ko dindi li nekkoon ci yaramam te xam naa ne maa ko ci def moo tax léegi képp ku ñëw ci man di wax danaa ko xool ba xam ndax li ngay wax dëgg la wala du dëgg ma ne ko il est temps ñu changer ah. mais des fois nit du ñëw ne la yàqal ma diw dama bëgg. yàlla tere du ma ko defal benn bani aadama. non est-ce que yow doo ko def. du ma ko def mais nit dina ñëw des fois di ko. bien sûr damaa bëgg diw mii kat daf maa sonal nañ fexe mu génn si sëy bi sonal na ma nangam waaw. déggoo ma de di daf maa sonal daf maa def nangam man la ah déet du noonu yow daal fexeel ba protéger sa bopp. protéger sa bopp defal sa yaram yaa moom sa yaram nit ku mu ko ne war ngaa mën a ñàkk sa bopp ba bu nit bëggee dugal pousse sa yaram bi dana ko xoolal ko wala bokk lu ko ca dal mu xam ne moo ko def boppam mais du ma yàq kenn bani aadama yi du ma ci yàq kenn ndax yàlla moo ne li ma bind nit a ma ci gënal kon nag du ma yàq kenn man damay defar sa sëy dëng na ma jàppale la ba sa sëy nekkaat nu mu nekkoon sa jëkkër nekkaat ak yow ñenn ci jàmm dugg nga ci bérébu liggéeykaay ñu lay liggéey bëgg la faa génnee ma fexe ba samp la loolu jaamu yàlla la waaw ñu fexe ba samp la nga toog kenn dootu la mën a dara defal la kaara nga goo xam ne ku la laal tàkk ñun ci loolu la ñuy yëngu dangaa bëgg a am liggéey say mbir tëju na dangaa umu njuy sanga la ebbi la dafa lay sarax taxawal la ba foo làmb mu nooy yaa ngi may dégg bu baax ñun ci yooyu la ñuy yëngu say buy da nga yee ñuy jàpp ci dangaa am sa far bëgg mu takk la ñu defal la ca ñaan ñu def farata moo gën mooy yàlla ji bu may yàlla ji dañee rek yàlla defal ñu jàmm fii daal góor bu jigéen bu fi ñëw bëgg a sëy laa wax bëgg a sëy waxuma nga jël góor di ko kànnaar ak di wut lu mu am ci moom déedéet danaa ko xool man du ma laal te xooluma danaa ko xool ba pare bu ma profité bàyyi sa yi ngay def danaa ko xool ba pare xale jigéen yoo xam ne dañuy dem ñëw si yow ne la mère kii kat damaa bëgg mu takk ma alors que intérêt lañ ko toppee maanaam ndaw si am na xaalis maanaam wala waa ji am na xaalis ñu topp ko waaw mais def déedéet kànnaar déedéet duma doxale noonu de danaa ko xool ba xam ne ci sëy la bëgg dañ koy xool ñun bu ñu xoolee rek dana xam fu point bi nekk xanaa yow xamoo ma wala dangaa duggul TikTok wala nga laaj xale yi ne TikTok merci beaucoup xaw ñoo xam nañ man maay kan man ku ma ci déglu may seet yaa may wër si waruma gaa yi may wër li ma yor xoolal dafa dëgër këj de barke Seydina Mouhamed dafa dëgër këj yàllaa ma booleeg moom yaa ngi wàññi célibataire fu mu toll nii yaa ngi wàññi célibataire yu bëri célibataire dafa war a jeex ci réew mi marié ñëpp marié mooy yàlla gi jeex mooy yàlla gi dafa bari ci réew mi bu du amee ñëpp takk kay ku ne takk yow nga takk sa morom takk looy demati feneen di mooy waaw léegi nag loo bëgg doo bàyyi keneen takk célibataire yi dañoo bari ci réew mi foog nu góorgóorlu nag ñu nit jàppale célibataire yu jigéen ñi célibataire yu góor yi yéen da ngeen a dagar bopp te bëggu leen a takk xale yi da nga fi bëgg nag di fooye xale yi duñ ko nangu ma ne takku leen dañ leen di yeew nag ngeen takk xale yi te bàyyi mooy yi loolu moom danañ ci jéem lu ñu mën danañ ko ci def ci kàttanu yàlla ak baaxam déedéet dañ leen di yeew de dañ leen di yeew loolu moom ci yaa booyam loolu tubaab bi xamuñu loolu yàlla ñu may loolu tubaarkàlla macha allah dañ leen di yeew ba nga ne ngodd ngeen takk xale bi pour lan dañu toog rek jàpp xale di doxaan xale bi ba mu am ay ati at ba xale bi màggat
ah du ma ko def. ñoom dañuy mbaraan di affaire moom noonu la rek. ku la de dañuy mbaraan. ah mais mère jigéen ñi kay dañuy mbaraan nag. yéen leen dàq mbaraan de fu mu ne góor ñee gën a rakkaaju jigéen ñi de. non góor bi mbaraan wax. looy léeg-léeg laa ngeen di collectionné jël daba boole koog Kumba boole koog Sadio boole koog daba fële ak kii. góoru Sénégal. ak Mia. non mère góoru xale Sénégal yi dañuy dagg seen tur naan Mia ak Mia ak ñoom seen ngeen boole lépp collectionné bu ngeen ñëwee ci kii ba mu neex leen ngeen jëkk daal di koy off. mu joom mi jaaxle naan ay man sama waaju off na ma fekk mi nga ca daba mee góoru Sénégal muy jeune noo ma bàyyi. ñoo ay malien lañ bu la neexee nga ci droit de. merci beaucoup. delluwaat di santaat yàlla. di leen wax ne soxna Awa Fall ngoog ku ma soxla rek mën ngaa jël sama numéro mi ngi ci bas écran bi non. ou bien mën naa ko wax. waaw 77 la 521 84 21 am na WhatsApp am na lépp ngeen woo ma yaa xam ci néegu sëy nga nekk yaa xam ci wàllu liggéeyukaay mbooloo nga nekk yaa xam ci wàllu bureau yaa xam ci warum tukki ndax xale yu góor yi léegi dañoo bëgg a tukki waaw dañoo bëgg a tukki. waaw dañu bëgg a tukki yal na leen yàlla defal jàmm ñoom ñëpp ba nga xam ne yoon bu ñu bëgg a jàpp rek yàlla teg ci loxoom waaw ku ci bëgg rek bala nga xaw ci am loolu xaw a jaaxal woo ma man soxna Awa Fall dinaa la ci jàppale ci zaahir ak baatin incha allahu rabbi di gërëm ñëpp di sant yi ñëpp lu ma fi wax ci lu jaadu ci kàttanu yàlla laa ko def lu ma ci wax loo xam ne lu xaw a déranger la ci matadi doomi aadama la nga xam ne ñu jéggulu ñëpp incha allahu rabbi jërë ngeen jëf sax mu ngeen may woo may di seetal moom bu léegi garaaw may concurrence ak moom mais su waa nga am concurrent acca moo ngi noonu mbégte ak kontaan lañu amoon tey jii di fi dalal tey jii sunu yaay ji xam ngeen ko kenn dootu ko présenter Sénégal waxoon naa leen ko sànq moom lañu tuddee la grande voyante donc kenn dootu ko werante fu mu toll nii mbokk internaute merci beaucoup kontaan nañ si yéen bu baax a baax yi ñu toogoon di ñu seetaan waaye tamit di gërëm bu baax a baax sama cameraman bay di remercier bu baax a baax képp ki nga xam ne rek mu ngi doon suivre à travers Wassare célébrité ak Wassare yëpp Wassare groupe en général merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre maintenant il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de vous abonner sur Wassare Célébrité et mangez beaucoup de bananes parce que ça vous fera du plaisir. Merci beaucoup.